sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set balaa njël mu jàngub kaamilam nag ba sëpp ko sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaam. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm ñoo ngi fii ci kër Serigne Mbacke Madina gi jàkkaarloog jumaa ji ngir màggaluk Daarul Xuddoos màggal gi nga xamante ne bi ne ci la jàmbaar ja Cheikh Modou Moustapha indeewoon waajuram wa Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci dëkkam bu sell bi dëppoon ak 1927 waaye nag njabootuk Cheikh Moustapha yëpp di ko taxawal di ak njabootuk Serigne Mbacke Madina mbooleem bundu kër yi Serigne Mbacke Madina yëpp des na fa amal bés bi muy bés bu am solo bés bu mat a fàttaliku ci yoonu murit waaye bés bi tamit ci la ñuy fàttaliku bu baax a baax jàmbaar ji Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba moom la ko taawam ba Cheikh Modou Moustapha andeewoon ci dëkk bu sell bii di Touba njabootu Cheikh Moustapha yëpp di ko dundal rawatina ëtti Serigne Mbacke Madina yëpp mboolem njabootu Serigne Mbacke Madina ñu ngi koy dundal di bés bu mag bi kon nag mbokk yi ñoo ngi leen di jox dig daje ngeen topp ñu andil leen bépp programme buy am fii ci màggal gi wasalaamaaleykum wa rahmatullah te àndu koog ña fi newoon cesam sesin la ko sosoon moo gétti bis yu mag ya màggal gi moonu ko digal dinu ci waar ak a digal ngir bëggunoo fegal mbugal bu leen di fàtte digle defiin wa jar nay fàttale ci alxuraan laay tàmbale bul fàtte nam ko toftale booleeg durus xasiida sëriñ Masamba Aysa Jeey lay jiiteloo bileb liggéey bàcc gomaay ba mos la géey mooy jekki jiite jukki ya ويا
Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set balaa njël mu jàngub kaamilam nag ba sëpp ko Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil mu jàng ko